dikkati na fi mu ne day Cheikh a tëggee tamam moo tax ñu ngi koy tullee bool bu ne turbine yéene kaay ne ma Cheikh Yérim Seck lii wër bi mu duppee Macky Sall face à l'histoire daf caa nag waxal Ousmane Sonko waxal ci Seydina Omar Touré moom Seydina Omar Touré ne Cheikh Yérim Seck dama koy porter plainte la mu ma waxal ci téeréem bi amul defuma ko ab citation directe laa koy jébbal gannaaw moom Ousmane Sonko daal dina koy defal citation Ousmane Sonko naan Cheikh Yérim Seck kiyétii turbine yéene kaay ne Ousmane Sonko yamu ca de dafa jël ab dédicace boo xam ne moom Cheikh Yérim Seck da ko defal ci téere bii naan kon yow Ousmane Sonko ki teree nelaw président Macky Sall yëngal pale ba yow laa ko jox Ousmane naan stratégie la de ak feem la mel ni ku may neexal ndike yoo mag may yàq ndax la mu wax ca téere ba dara da caa amul moo tax nag moom Ousmane Sonko mu ne Cheikh Yérim Seck ci boppam la yóbbu ca yoon ngir mu daal di indi ay gindi ci wax ji lee fa yéene kaay ne guerre ga tàmbali na diggante Ousmane Sonko la Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck ne Ousmane Sonko bés boo ma kalaamee yoon dégg daali ndax nag ci citation bii nga may yónnee danaa jël bépp détail boo xam ne am naa ko ca la nga doon def ca corniche ba Gambien ba ne ko fàng ci dëkk bi ndax nag benn exemple laa jël ci yow jaarale ko ci Sweet Beauty su ma doon wax ci yow ak ci say jëf lii wër laay bind Ousmane Sonko naan kon Cheikh Yérim Seck yow yaay kan ndax yow réew mi war nga fee xasum gor dëgg-dëgg ndax yow réew mi Cheikh Yérim Seck bu ñuy wax ci waxi mërs war nga caa àddu Ousmane Sonko naan kon da ngay muus lu waaye nan la da ngay xas-xas lu président Macky Sall fekk ay adversaire am nga bëgg laal lii ci boppam lan dul nangu tey duñ ko nangu ëllëg citation baa ngay ñëw toogal xaar ko turbine yéene kaay ne ma booba Ousmane Sonko day ña ngi koy tàbbil ci procès yóbbu nañ ko nag ca chambre criminelle ya nag méngoo ak cour d'assises ab procès bu nar a doy waar ci Ousmane Sonko Sud Quotidien daal dina ma moom Ousmane Sonko day yóbbu nañ ko ca chambre criminelle ba coowal Sweet Beauty la moo ko fa daal di yóbbu maître El Amath Thiam consultant ci droit ne saa si tembe kay kenn mënagul xam kañ la procès ba di tàmbali ndax nag parquet bi ci boppam mooy fixé date ya l'observateur ne coowal Adji Sarr la ak Ousmane Sonko mbaadu lii nag mooy doggali ba ndax bu ngeen fàttalikoo lu ne jaar na fi ab coow la boo xam ne ñu ngi ko tàmbalee ci viol bu nu jiiñ Ousmane Sonko jiiñit ko it ab menace de mort tey jii mbir ma nga ca chambre criminelle ñu war ko fa attee le quotidien ne position assise moom la Ousmane Sonko ak Adji Sarr jël Ndeye Khady Ndiaye di yéene kaay bi ne ma daal dinañ koy tuumaal ci mbir mi moom it ca chambre criminelle la daal di jëm direct news ne ma ngay dëgër de te ma ngay ñaaw de këcc ci sax la def ci kanamu Ousmane Sonko ndax nag dossier bii ña nga ko war a attee ji yéene kaay bi sampub laaj ndax buy dem ca tribunal ba ñu koy attee day libre wala day jaar kaso tribune yéene kaay ne ko kaso lay jaar l'enquête quotidien ne déet mën naa libre dem wuy ji moom Ousmane Sonko direct news ne gaa yi nee ñu moom Ousmane Sonko mën naa tàbbi kaso laata procès bi de bu nekkee ni nag bés ba ñu ne ci lañ koy attee moom Ousmane Sonko nag teewul ñu war koo téyendi nag ngir mën ko yóbbu directement tribunal attee ko yéene kaay bi ne ma ay avocat ci boppam ña ngay tàmbali riposte ba fas yéene nag jaamaarloo ak attekat bi ndax nee ñu coow li ci boppam lu ko andi fii la ñu xamul Walf Quotidien ne ma coow li tàmbaleegul ci réew mi ndax nag saa si témbe xeex gu ne dina amati ci réew mi moom Ousmane Sonko nag jurisprudence bu Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall mbaadu ko laal Jean-Charles Biagui analyste politique ne en tout cas du yomb de buñ ko bëggee tëñëxee moom Ousmane Sonko def ko bayub sarax bi nin defoon Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall bu ñu koy rendi faaw mu yëqu na mu yombee ci xaaf yombee ko ci Karim Meïssa Wade mënta yombee nii ci Ousmane Sonko Walf ne ma taxaw leen juge ba nga xam ni moo koy atte turam xam nañu ko l'enquête quotidien ne ma ab procès bu toxique bu nar a dugal ci sénégalais yi ci guuta nartee ñu tàbbal ci tuñ réew mi quotidien ne ma en tout cas avenir Ousmane Sonko ma nga ca tënku ci atte bi bés bi la journée coowal salon moo yóbbu ca chambre ya maître El Hadj Diouf ne ndam daal lan ca am ay avocat Ousmane Sonko di xool nees def ba procès bii du daal di antu maître Étienne Dione ci Les Échos yéene kaay ne coow li mooy dañ doon xaar ab bàyyi noolu ya la jagat-jagatee coowal Ousmane Sonko lii nga xam ni sosi neen la andi ko ba ci chambre criminelle yi moonu jaaxal maître El Hadj Diouf ne en tout cas Adji Sarr moom la muy sàkku mooy média yi teg procès bi ñëpp di seetaan maître Ibrahima Mbengue avocat Ndeye Khady Ndiaye ne man la ma bëgg xam dëgg-dëgg mooy ci lan la juge bi tënku ba ni tey jii dañuy atte Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko 24 heures yéene kaay ne ma réew mee toj réew mi nag fii la toll bu ñuy jëlee coowal Sweet Beauty li di ko yóbbu di ko atte réew mi ngi toll ci nit koo xam ne dafa yore ab bataaxalam bind ab téeréem ñii mu leen cay sànni xeer ñii ay fleur saa si tembe nag dafa am nit yoo xam ne dafa mel ni nag dogalub jàmm wala dogalub dal ci réew mi seen loxo la tàbbi lan ñu nawe woon réew mi cib série akum néew mu daal di tàbbi géej ñu daal di fas yéene jaawaar lay lépp ku ci nekk nag dox ci say intérêt fi la réew mi toll vox populi ne Serigne Mourtala ibnu Serigne Abdou Ahad Mbacké daal xamal na président Macky Sall ne ko réew mi bañ la koy jox ci jàmm lañ la ko joxee bañ la koy jox yow président Macky Sall cib dal lañ la ko joxee bañ lay jox réew mi it ñum lañ la ko joxee ngalla waaye delloonu ko ci jàmm dellooñu ko ci dal delloonu ko ci ñum yéen kaay bi mel ni ku naan man ndax jàmm joojee dina yomb ndax saa si tembe gaa yi coppet ci bii ni ko rajax lan dëkkee de bu ñaar génnee ñetti dugg rappeur bii di nit dof ci boppam daal dinañ ko yóbbu ci garde à vue ma nga ca sûreté urbaine bu Ndakaaru te it la ñu teg
ci ndoddam daal di mitti lool libération yéen kaay ne ma procureur ci boppam moo sàkku ñu indi nit dof ndax nee na nag dafay woote fippu ci réew mi waaye itam di menacer ay magistrat laas yéen kaay ne ma réew mi tënku na gannaaw politique bi chauffeur si daal dina ñuy tënk réew mi taxawal ko ca Kër Massar ña nga xam ne ñoo fa doon jël woto dañ leen dàq ca Ziguinchor moom daanaka dara doxul ca département bu Mbour mu am ralenti ca Fatick moom daanaka ñëpp topp grève ba police bu Caaroy daal di jàpp juróomi nit ñoo xam ne dañ doon tëñtëñal ay client ngir ñu bañ jël oto moom président Macky Sall mel ni ku naan leen def leen lu leen saf du teree dogal yi ñu jël ci réew mi dañ koy yeggali moom la Soleil yéene kaay ne ma Amadou Ba nee na bépp dogal boo xam ne day jëloon nañ ko ci conseil des ministres ba nañ ko daal di matale bu kenn may leen transporteurs yi bu nu weñ loxo ba ñu daal di ciy deltu ginnaaw tribune yéene kaay ne ma Moussa Sow ak Biram Tine ña nga xam ne ñoo moomoon ñaari oto ya defoon accident ba ca sàkkal daal di nañ leen di téye boo moytul kaso la ñu jëm juróom benn weer jàpp benn atu kaso boo moytul daañu ko tëdd libération yéene kaay ne ma scandale am na ca mairie bu Ngàcc Nawde mairie bu nag yaay Fatou Diagne yéene kaay bi ne ma ay marché yoo xam ne dañ ko doon jébbal BND service du ca def lenn terewul nag dañ ko doon jébbal xaalis ca gannaaw société ba nag ñu ne Babacar Ndong moo fa nekkoon ab assistant communautaire ca mairie ba la nekkoon nag responsable des marchés ba ñu ko jàppee moom Babacar dafa daal di xam le ni lañ koy tuumaal dëgg la waaye nag dafa ne lu njiit njaag maire ba di it coordonnatrice bu promogem bii di yaay Fatou Diagne moo ne ci ginnaaw moo koy defloo bu xaalis bi génnee mu am cay commission coow la libération yéene kaay ne ma yaay Fatou ci boppam moo feeñal boppam de ndax nag dafa defoon ab plainte ngir ay données yu ñu effacé gaaya enquête ba yem ci lii tribune sport ne ma sunu gayndey tey nërmeelu na ngi démb ci CHAN bi benn bal ci dara lañ leen dóor ñu fas yéen nag wuti seen qualification ci ñetteel bi jongante sunu lamb ne ma Zarko ak Ada Fass at dootuñu tegati seen tànk ci lamb ji bira seen jiital CNG ne lu waroon am la ndax ci sursis la ñu nekkoon saa si tembe nag la ñu bëgg mooy kenn du defati lu la saf ci biir lamb ji respecté waxtu yi respecté adversaire lu ko mooy ñu dàqee la lamb ji ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm